88.5 ku ko bëgg a déglu itam ci fu sore sori moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew da nga ko bëgg a seetaan wala da nga ko bëgg a déglu ci say nopp soo bëggee seetaan mën nga dem ci YouTube wala Facebook ak yeneen i paas yu ngeen ko mën a toppee bu fekkee nag da nga ko bëgg a déglu ci application yi mën ngaa dem ci sunu FM nga téléchargé ko wala Sénégal rajo seen émission Nourul Asrar ay njariñu neen la. seen émission Nourul Asrar ngeen koy am ci rajo Baol Média FM dimanche bu ne bu 22h jotee ba toftal ay minutes ginnaaw ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Serigne Mor Gueye alxuraan kon yow mi tëdd sa néeg te daale njàqare wala ay jafe-jafe yooyu dund moo xam dangaa yëg ab liggéey ak njabar sa yaram wala sax dangaa nekk nit ku jigéen loo dugg mu yàqu loo yaakaar mu tas jokkool ak Serigne Mor Gueye alxuraan ci rajo Baol Média FM 88.5 dimanche bu ne bu 22h jotee ba toftal ay minutes ginnaaw ëttu Baye Cheikh ngeen mën a jokkoo ak moom ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 kon yow mi am ay jafe-jafe moo xam da nga bëgg a takk soxna wala da nga bëgg a sanc kër wala sax da nga yëg loo xamul woon ci sa yaram moo xam jafe-jafe bu mën di doon wala sax da nga bëgg a firi gént jokkool ak Serigne Mor Gueye alxuraan ci rajo Baol Média FM 88.5 ci seen émission Nourul Asrar ngeen koy am dimanche bu ne bu 22h jotee ba toftal ay minutes kon képp ku bëgg a ànd ak moom ci fréquence bi ci département bu Mbacké ba ci région bu Diourbel mën ngeen koo ànd ak moom ci 88.5 ku ko bëgg a déglu itam ci fu sore sori moo xam ci biir réew mi la wala ci bitim réew da nga ko bëgg a seetaan wala da nga ko bëgg a déglu ci say nopp soo bëggee seetaan mën nga dem ci YouTube wala Facebook ak yeneen i paas yu ngeen ko mën a toppee bu fekkee nag da nga ko bëgg a déglu ci application yi mën ngaa dem ci sunu FM nga téléchargé ko wala Sénégal rajo seen émission Nourul Asrar ay njariñu neen la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا سدد لساني نوير جناني سفي أماني وزد براهي بارك بشيخ الخديم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw ba ñu sante yàlla borom bi subhanahu wa taala di julli ci sangub sang yi seydina muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba xaadim rasul di wax yàlla nañu ko yàlla fayal bu baax a baax di ñaanal xalifatul am li tarixatil muride Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba yéen yim am liggéeyal ko maamam ja Cheikh Ahmadou Bamba yàlla kàttanal ko ba mu àggale ko te ñu ànd kook moom bi barakatil Qur'an noonu la ñuy ziyaare bu baax xalifa général de Baye Fall sëriñ Amdi Modou Mbenda Fall di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko noonu la ñuy nuyoo mboolem waa Touba guy mbind nga ñu bàyyee ko rawatina waa daara Cheikhul Khadim di ziyaar ñëpp di ñaan yàlla defal ñëpp jàmm bi barakatil Qur'an noonu la ñuy nuyoo bu baax borom rajo bi di sëriñ Modou Diop Thiat di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ba àggale ay yéeneem bu baax a baax ci population bi incha allah waaye ñoo ngi nuyu mboolem koo xamante ne yaa ngi dégg suñu kaddu ngeen di ànd ak Serigne Mor Gueye alquran ci seen émission bu mag bi ngeen doon xaar muy Nourul Asrar émission bi nga xamante ne da ngay woote incha allah ñu seetal la wax la li nga xamante ne mooy say yitte waaye wax la li nga xamante ne bii mooy say mébét incha allahu taala digal la ci nga def ko ànd ci ak jàmm. émission bi ba tey di tënk li nga xamante mooy koo xam ne am nga gént ku la jaaxal nga géntoon ko mu yàgg wala mu jege waaye nag tëj na sa bopp nga ko laajte incha allahu taala ñu ànd ceeg yow tekkil la ko bu jaree ñu digal la ci ay sarax ñu digal la ko waaye rek bu jaree it ñu digal la ci ay ñaan ñu defal la ko
kon seen émission bi nga xam ne daf lay tàqale ak njàqare waaye it daf lay indiwaat bu baax a baax ci société bi moo xam ngay sanc place wala ngay waaj aw tukki wala ngay waaj a sanc kër ak lu mu mën di doon rek wooteel fii ci 88 628 19 05 émission bi nga xam ne da ngay woote wax sa tur ak sa tur way jur ñu seetal la wax la lu dul dañ incha allahu taala ñi ngi sant bu baax ñi ñuy déglu di leen ñaanal jàmm ci ak tawféex ju sax dàkk bi baraxatul quran karim kon seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne mboolem luy mboot ci secret ak i mboot ci alquran lañ koy jëlee waaye nag lépp loo xamante ne bii it jaaxal na leen ngeen bëgg a ànd ak ñun ci émission bi da ngeen di woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 émission bi nga xam ne daf lay listixaaral sa démb ak sa tey wala boog sa li nga weesu lépp incha allah mu wax la ci waaye bu deree ñu digal la ci ay sarax nga def ko sa yaram feex sa bopp feex incha allah gën a ubbeeku waaye bu jaree ñu digal la ci ay ñaan ñu digal la ko kon seen Serigne Mor Gueye alxuraan ngeen di àndal ci seen émission Nourul Asrar di ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar képp koo xam ne nag bëgg nga ànd ak ñun rek ci émission bi ngir nga bëgg a seet sa yaram wala nga seet sa say projet wooteel ci 88 628 19 05 88 628 19 05 ci ngeen di ànd ak ñun ci émission bi nga xam ne daf leen di seetal wax leen seeni yitte digal leen ci ay ñaan waaye digal leen ci ay saraxit ngeen def ko mën a nekk ci jàmm incha allahu taala kon képp koo xam ne nii rek yaa ngi teewlu suñu kàddu rek te bëgg a ànd ak ñun àndal ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 fii ci rajo Bawol Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawol tabla caabi ki ngeen di àndal di Serigne Mor Gueye alquran ci seen émission Nourul Asrar waaye nag ngeen di ànd ak ñun ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 05 08 زينة الدنيا وآخرها محمد كاشف الغمام والظلم ok mbokk yi yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM 88.5 seen émission Nourul Asrar képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun ci émission bi am nga loo bara seetlu ci sa yaram wala sa njaboot wala sa kër asalaamaaleykum waaw yow la asalaamaaleykum ok mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission Nourul Asrar kii ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye alquran képp koo xam ne am nga yéene pour ànd ak ñun ci seet sa mbir ak say jafe-jafe woo ñu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 ci ngeen di ànd ak ñun wala képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun nga woote ci 88 628 81 08 88 628 81 08 wala boog nga ànd ak ñun ci 88 628 19 05 képp koo xam ne am nga lu la jaaxal ci sa dund nga bëgg a seetlu incha allah waxal ak ñun ñu gindi la salaamualeykum wa rahmatullah. salaamualeykum. asalaam. waa ku baax ñu ngi lay ziare bisimilah. waaw loolu dèjà baax. naka yi tey.
sant yàlla. jàmm rek alhamdulilah. alhamdulilah. bismillah ku baax kooku naa def. waaw sant la dama bëgg a seeram la. ah. maa bëgg nga seeram waaw. waaye ca bismillah sa tur ak sa tur way jur wu jigéen. Fada. Fada Mbacke. bàññi sa rajo bi. màggat. Fada Mbacke. baylaat. Fadal. ah Fadal. waaw. Fadal Mbacke waaw. waaw. sa way jur. allo. allo. waaw sa way jur wu jigéen. Ngóone. Ngóone Gueye. waaw. waa kon Serigne Fallou. ñu ngi lay siyaar baax a baax. waaw. di la ñaanal jàmm. alhamdulilah. waaw say projet day yëpp yàlla mën na koo jàppandal ci kàttanu yàlla. waaye nee na nga faral di saraxe guro gu xonq ndax cat daf laa sonal. dégg nga. waaw. waaye na nga génn ñetti saabu bésu samedi. waaw. nga sarax ko jigéen ju mag ju gisatul fóot. waaw kon mbokk mi dem na kon ñu xaaraat ko ci kanam rek incha allahu taala ci kanam tuuti ñu ànd ak moom. طيب الإنسان والكرم asalaamaaleykum. allo. waaw bisimilah. asalaamaaleykum. waaw téléphone bi fay téléphone moo fay. ah. téléphone moo fayal waaw àggal. ah. téléphone bi moo fayal. ah téléphone bee fayal wax nga dëgg waaw Serigne Fallou. waaw. waaw dama ne. waaw nga génne ñetti saabu nga jox ko jigéen ju gisatul fóot. jigéen. jigéen joo xam ne gisatul baax. gisatul baax. waaw gisatul baax jigéen ju mag. bu mag. waaw jigéen ju mag joo xam ne gisatul baax. allo. allo waaw. waaw nee na. waaw. lii di cat daf laa sonal waaye say projet yëpp dina àgg incha allah. waaw incha allah. waaw lépp loo xam ne nii nag maanaam mi ngi ci saw yoon di la gàllankoor cat moo la ko teg ak rab. waaw. dégg nga waaw moo la ko teg di nga yaakaar muy tas lool waaye da nga moytu pexey jigéen. waaw. dégg nga ndax di nga am coow loo xam ne ci jigéen lay bàyyikoo te boobaa mën nga cee am gàcc. waaw. dégg nga nee na nga génne juróom-ñaari doomi guro yu xonq nga jox ko jigéen. waaw. waaw génne ñetti saabu ba tey nga jox ko jigéen ju gisatul baax. waaw. dégg nga am na yoon woo xam ne dina la bett waaye yoonu xéewal lay doon. waaw. te yoon buy tàbb ci sa loxo bésub altine lañ la koy xibaar. waaw. waaye te booy demit bul weesu bul dem bés bu dul altine. waaw. dégg nga di nga yàqule nag di nga yàqule fan yii di ñëw di nga yàqule alal ju bari. waaw. dégg nga di nga am loo xam dana génn sa loxo daal. waaw loo xam dana génn sa loxo waaye nee na boobaa na nga ko sant yàlla ndax li lay yàqal dafa bari. li ngay yàqule ci suñu dafa bari tey koo àndal ba yàgg rek seen diggante maanaam day mujj am ak jaxasoo. muy góor muy jigéen nag maanaam li ngay àndal continuer ak ñoom maanaam daanaka bariwut. yaa ngi may dégg. waaw. waaw kon na nga génne sarax yooyu nga xam ne te ne bii war na la ko waaye nee na nga génne ñeenti gën waa liibari suukar. waaw. nga jox ko imam wala sëriñu daara. waaw. ñeenti gën waa liibaru suukar bu ko sàggane nee na. waaw. nee na dina am xéewal gu génn sa loxo waaye geneen xéewal dina dugg si. waaye li lay yàqal dëgg cat la ak rab. dégg nga. yaa ngi may dégg. allo. daa mel ni déggatuma la de waxal ci kaw. maa ngi dégg. waa sarabu kër ndey. waaw. yaa may dégg moo la xaw a sonal. waaw. ndax dangaa yor ndawas rab soo xamante ne bii maanaam daf lay yàqal lu baree bari. waaw. daanaka koo àndal sax ci jigéen ci wàllu kii sax maanaam moo koy yàq seen diggante day yàquwaat. ñi ngay àndal continuer ak ñoom ci ñuy say coro. yaa may dégg. waaw maa ngi dégg waaw. maam daanaka seen diggante du continuer bu baax. waaw. loolu nag maanaam wàllu mbiram rab la sa rabu kër ndey la moo la ko teg. waaw. waaw sa rabu kër ndey moo la teg xam naa boo loo mën a def rek maanaam na nga fexe loolu tàqaleeg rab ak cat. waaw. yaa ngi dégg. waaw. waaw am na bopp bu lay faral di daaneel nag. waaw. bopp bi bésub àjjuma la dal. waaw. waaw moom daf lay faral di daaneel lu baree bari. waaw loo ci mën nag na nga ci gën a góorgóorlu bu baax a baax incha allah. waaw fekkente ne bii nag maanaam sarax yooyu def nga ko yàlla mën na laa gën a wàññil say njàqare tuuti njàqaree xol yi. waaw na nga ko def muy ñetti saabu yooyu nga xam jigéen nga koy jox. ak juróom-ñaar doomi guro yu xonq nga ko génne.
dégg nga ko. waaw jigéen nga ngeen di saabu yi. saabu yi jigéen nga la laaj a jox. saabu yi. ah. saabu yi jigéen nga koy jox. jigéen nga lan. jigéen joo xam ne gisatul baax. gisatul baax. baax waaw. jigéen ju mag daal. ab meer waaw koo xam ne am na juróom fukki at jëm kaw. waaw juróom fukki at jëm kaw nga koy jox. juróom fukki at jëm kaw. waaw juróom fukki at 50 ans ba 60 ans koo ko jox baax na waaw. waaw incha allah. na nga ko bañ a sàggane nag. waaw te nga fas yéene maanaam loo mën a fagaru ci wàllu rab na nga ko def incha allah. waaw yàlla baax na incha allah. yal na yàlla dool di jàmm baax a baax. waaw jërëjëf sëñ Fallou Guèye. sëñ Fallou Mbacke. waaw kon 88 628 19 05 88 628 19 05 ci ngeen di ànd ak ñun fii ci seen émission Nourul Asrar ki leen koy présenté di Serigne Mor Gueye Alquran nekk fii ci rajo Baol Média FM 88.5 fii ci Mbacke Bawol Tabla Caabi kon seen émission Nourul Asrar ngeen ci ànd ak Serigne Mor Gueye Alquran ci kàddu gi waaye nag ngeen di ànd ak ñun ci numéro téléphone yi 88 628 19 05 88 628 19 05 képp koo xam ne am nga lu la jaaxal ci sa yaram wala sa procès rek yooyu lijjanti incha allah boo wootee fii ñu dimbale la ci waxtaan ci yow ci li nga xamante ne bii rek maanaam dina la gindi digal la ci ay sarax nga def ko gën a mën a nekk ci jàmm incha allah kon woote leen ci 88 628 19 05 ngeen ànd ak ñun ci seen émission Nourul Asrar kii leen koy présenté di Serigne Mor Gueye Alquran fii ci rajo Baol Média FM képp koo xam ne rek am nga ay yitte wala gént nga loo xamante ne bii jaaxaloon na rek maanaam mu tëj sa bopp moo xam nga gént ko bu yàgg wala yàggut boo wootee incha allahu taala dinañ la ci gindi incha allah digal la ci ay sarax bu jaree ñu digal la ci ay ñaan ñu defal la ko kon woote leen ci 88 628 19 05 88 628 19 05 seen émission Nourul Asrar ci ciy ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alquran digal leen ay sarax wala mu digal leen ay ñaan ngeen def ko nekk ci jàmm incha allah képp koo xam ne am nga looy lijjanti rek yàlla dogal na war ngaa woote ci 88 628 19 05 ñu digal la ci ay ñaan wala ñu digal la ci ay sarax nga def ko gën a nekk ci jàmm incha allah kon seen émission Nourul Asrar ngeen ci ànd ak Serigne Mor Gueye Alquran fii ci rajo Baol Média FM 88.5 J'écoutais Baol Média sur la bande FM, sur internet www.baolmediainfo.com. Nous sommes aussi sur Sunu Radio TV, Sunu FM, uniquement pour faire plaisir. kon mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne daf lay seetal waxal la say yitte yëpp yi nga xamante ne bii maanaam moo la gaar waaye nag gindi la bu baax a baax nga mën a nekkaat ci jàmm bu jaree ñu digal la ay sarax nga def ko nekk ci jàmm wala boog bu jaree ñu digal la ay ñaan nga def ko kon da ngeen di woote ci 88 628 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar numéro yooyu ngeen di ànd ak ñun ci seen émission Nourul Asrar ki leen koy présenté di Serigne Mor Gueye Alquran nekk fii ci rajo Baol Média FM 88.5 kon yow mi nga xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun sa bopp tëju nga bëgg lu la ko tijjil boo wootee incha allah ñu tijjil la ko digal la ci ca kaw sarax yan la ciy digal incha allah boo ko defee gën a nekk ci jàmm bu baax a baax wala ñu digal nga ñaanlu boo ko defee sa yaram gën a nekk ci jàmm yow mi tawat ba xam ne amatoo foo fajo wala sa pexe jeex na wooteel fii ci 88 628 19 05 ci kàttanu yàlla incha allah ñu digal la loo xam ne boo ko defee yow mi tawat ay at wala ay weer
buñ la digalee incha allah ba seetal la loo boo ko defee di nga ci am ndam ci kàttanu yàlla incha allahu taala kon topp ñu ci 88 628 81 08 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar kii ci ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alxuraan kon yow mi nga xam ne am nga jaaxle ci sa xol wala sa yaram wala sa xel am nga ak jaxasoo wooteel fii ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne daf lay seetal sa démb ak sa tey digal la ci ay sarax yow mi tawat wala yow mi nga xam ne say bunt dafa tëju wooteel fii ñu digal la ay sarax nga mën a tijjeeku bu baax a baax incha allah wala ñu digal la ay ñaan nga def ko ci kàttanu yàlla kon woote ñu 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp ci rajo Baol Média FM 88.5 FM seen émission Nourul Asrar ci leen koy defal di Serigne Mor Gueye Alxuraan kon mbokk mi bismillah salaamaaleykum. allo. salaamaaleykum wa rahmatullah. allo. bismillah salaamaaleykum. waaw ñoo ngi ziar baax. waaw naxnu kazalika ku baax. alhamdulilah. naka yi tey. sant yàlla bu baax. yàlla na sant yàgg bi barakatil Qur'an. yàlla na sant. waaw kon 88 628 81 08 88 628 19 05. ñaari numéro yooyu moom ngeen di ànd ak ñun ci seen émission Nourul Asrar ki leen koy présenté di Serigne Mor Gueye Alxuraan yow mi tawat bëgg foofu xajoo wala boog bëgg a seet sa tawat ñu digal la ci sarax wala digal la ci ñaan nga def ko yàlla tàqale la ak moom wala nga dem ba tawat ci wér incha allah kon wooñu ci 88 628 19 05 88 628 81 08 salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw mbokk mi bismillah kon mbokk moom dafa mel ni bismillah waaw kon mbokk mi dafa mel ni dem na kon yéen ngi ànd ak ñun ba tey ci seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne boo bëggee seet gu wér topp ñu ci 88 628 81 08 628 81 08 wala 628 81 628 81 08 wala boog 88 628 19 05 yow mi nga xam ne bëgg nga seet gu wér gu leer nañ incha allah woo ñu boo bëggee jël la ci kaw wala jël la ci suuf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. allo. bisimilah asalaamaaleykum. waaw maa ngi ziar. waa ku baax ñu ngi lay siyaare. baax. alhamdulilah ñu ngi sant bu wér a wér. allo. waaw bisimilah kooku kan la. bisimilah. bisimilah. Vous écoutez Baol Média. waa kay ba tey mbokk yi yéen a ngi ànd ak Serigne Mor Gueye Alxuraan ci seen émission Nourul Asrar ngeen topp ñu ci 88 628 81 08 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar képp koo xam ne am nga loo bëgg a seet ci sa yaram wala sa ay projet wala bëgg sa kër wala sa njaboot boo wootee ñu digal la ci ay sarax incha allah nga def ko mën a nekk ci jàmm ñu fàttaleku na nag yàlla moo ñu digal sax ñuy saraxe bu baax a baax innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin nga xam ne ba aaya ba jeex kon comme niñ koy wax fii rek saa su nekk nga xam ne sarax moom da ngay xool ka ko yee nga jox ko kon boo wootee fii rek bu fekkente seetal nañ la ba gisal la say sarax nga bañ koo sàggane bu ñu la ko digalee te nga def ko kon da nga ñuy dab ci yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy soog a teewlu 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne mboolem liy secret asrar incha allah boo wootee ñu génneel la ko
bu fekkente ne bi da ngaa bëgg a faju ñu dégal la ay sarax digal la ay ñaan insha allahu taala wala bu fekkente ne bi da ngaa am gént gu la jaaxalit boo wootee insha allah ñu digal la ko bu fekkente ne bi jar na ay sarax ñu digal la ko bu jaree ñaan lu ñu digal la ko insha allah kon yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp ci émission Nourul Asrar seen émission bi nga xam ne seet rek lay def ak firi ay gént waaye it ak képp koo xam ne nii it bëgg nga diggu ci ay procès wooteel wala yow mi nga xam ne ñu ngi lay labat wala yow mi nga xam ne yaa ngi labat te bëgg a xam ndax soxna si ngay labat baax na wala déet wala lu ciy mujj di nga ci am dam wala déet da ngay woote fii ci 88 628 19 05 ñu wax la ca loo xamante ne bii du dañ insha allahu taala bu jaree sarax ñu digal la ko nga am ci ndam kon wooteel ci 88 628 19 05 88 628 81 08 ngeen di ànd ak Serigne Mor Gueye Alquran ci rajo Bawol Média FM 88.5 ci seen émission Nourul Asrar kon mbokk mi yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy teewlu te bëgg a woote nekk ci ay yitte wala nekk ci ay njàqare moo xam sa xol wala lu mu mën di doon rek wala sa yaram wala sa njaboot wala sa place wala say projet yoo xam ne dafa xaw a tëju wala say bunti wërsëg dafa xaw a tëju topp ñu ci 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy numéro bi nga xam ne ci ngeen di ànd ak ñun fii ci seen émission Nourul Asrar kon yow mi nga xam ne yaa ngi déglu rajo bi ci foo man di nekk rek woo ñu ci 88 628 19 05 88 628 81 08 kon yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy teewlu te bëgg a seetlu bëgg a xam li ci sa bopp wala ci sa njaboot kon topp ñu ci numéro yooyu rek incha allah ñu seetal la wax lu wér digal la ay sarax yoo xam ne boo ko sàgganewut boo ko defee di nga ci am ndam ndax incha allahu taala lépp loo xam ne ñi ngi koy def rek ñu ngi ciy bàyyi yàlla suñu borom bi xel laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaai wa huwa samiul alim yàlla mi nga xam ne mi ngi lépp di gis lépp di bàyyi ñëpp xel kon ci foofu moom la ñuy sukkandiku incha allah kon yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp ci 88.5 FM wooñ ci 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar kay mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission Nourul Asrar ki leen koy defal di Serigne Mor Gueye Alquran kon wooteel ci 88 628 81 08 ñu seetal la waxal la say aajo digal la ci ay sarax wala digal la ci ay ñaan nga def ko képp koo xam ne nii rek yaa ngi bàyyi xel rajo bi wooteel ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar ki leen koy defal di Serigne Mor Gueye Alquran yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp te bëgg a seetlu li ci sa bopp incha allah wala li ci sa njaboot wala li nga xam ne yaa ngi koy dund te mu ànd ak jafe-jafe nga bëgg caa génn wooteel ñu digal la ci ay ñaan digal la ci ay sarax nga def ko gën a nekk ci jàmm incha allah yow mi nga xam ne da ngaa jub gàcca te bëggoo ca àgg incha allah da nga ñuy woo ci 88 628 81 08 wala 88 628 19 05 88 628 19 05 seen émission bi nga xam ne ñi ngi leen koy defal mu tudd Nourul Asrar émission bi nga xam ne seet rek lay def boo xam ne lépp rek da koy jële ci alquran delluwaat ci alquran waaye it di ko seedeel suñu borom subhanahu wa taala kon nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy topp rek wooñu te ànd ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 81 08 kon seen émission bi nga xam ne ñi ngi leen ciy xaar pour ngeen ànd ceeg ñun ngeen woote ñu dindi leen ci ay njàqare incha allahu taala digal leen ay sarax wala boog ñu digal leen ay ñaan ngeen def ko gën a nekk ci jàmm wala ngeen am ndam ci li ngeen di dugg kon woote woo ñu ci 88 628 81 08 wala 88 628 19 05
88 628 19 05 seen émission Nourul Asrar ki ci ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye alquran kon ñu ngi leen di xaaraat incha allah ba ci kanam. زينة الدنيا وبهجتها محمد الكاشف الغنان والهدى محمد ساقه الرحمن بالنعم. أول ما جاي فين؟ محمد طاهر كالسمير محمد مالك للطيب مهمة. محمد جاره والله لم يضل. محمد طابت الدنيا ببعثته محمد شاب الآيات والحكم محمد يوم بعث الناس شافعنا. محمد نور الهادي من محمد طالب لله محمد قادم المسلم كله محمد غائب لله ذو همم. محمد خاتم للرسل محمد خير من يمشي على قدمه يمشي على قدمه. محمد واثق النعم جامعه محمد صاحب الإحسان والكرم محمد البديع المعروف جامعه. محمد صاحب الإحسان والكرم. محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم محمد تاج رسل الله قاطبة. محمد صادق الأقوال. waa kay ba tey asalaamaaleykum yéen a ngi ànd ak Bawal Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawal tablo Thiaby noonu la ñuy nuyoo bu baax Serigne Modou Diop Thiat di borom rajo bi di ko ñaanal jàmm ak tawfeex waaye noonu la ñuy nuyoo bu baax Serigne Cheikh Fall Mbawar mu baax mi di ko ñaanal jàmm baax di sëtub maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moo sagal yoonu Baye Fall ñi ngi koy nuyu baax di ko ziyaare di ko ñaanal Fall Njaga yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko Serigne Cheikh Fall Mbawar yàlla na gudd fan lool ba àggal yéeneem ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp
waaye noonu la ñuy nuyoo baax Serigne Cheikhouna Abdoul Ahad Mbacké di ko ziyaare bu baax di ko ñaanal jàmm moom it di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm te wéral ko ba mu àggale yéenam ji nga xam ne moom la fi maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bàyyi waaye noonu la ñuy nuyoo baax Serigne Sidi Abdoul Ahad Mbacké di ko ñaanal jàmm bu baax a baax moom it ba yàlla àggale yéenam ci yoonu Serigne Touba yi noonu la ñuy nuyoo képp koo xam ne kilifa diin nga te nekk fii ci Touba ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax a baax rawatina ñi nga xamante ne bi ñoo sagal yoon yu téye ko ŋànk ko di ci doxal li nga xam ne moom la fi seen maam ja bàyyi woon Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba kon seen émission Nourul Asrar ki leen koy defal di Serigne Mor Gueye Alquran nekk fii ci rajo Bawol Média FM 88.5 kon képp koo xam ne bëgg nga ñu dab rek ñu seetal la say mbir digal la ay sarax wala digal la ay ñaan boo soxlaa sëñ Mor Gueye Alquran ñaanal la ci alquranul karim wala ci turu yàlla da ngay woote ci rajo bi 88 628 19 05 88 628 81 08 ñu seen émission Nourul Asrar képp koo xam nga yittewoo nga Serigne Mor Gueye Alquran fii ci Nourul Asrar wooteel ci 88 628 19 05 88 628 81 08 boo laajee numéro am ci suuf ñu jox la ko nga waxtaan ak moom li nga xam ne moom nga bëgg a waxtaan ak moom waaye nag képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun ci émission bi ñu seetal la da ngay woote ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar ki leen koy defal di Serigne Mor Gueye Alquran kon dund ak njàqare jeex na fekk Serigne Mor Gueye Alquran mi ngi fi boo leen ko wooyee ba jot ko mu seetal leen digal leen ay sarax ngeen def ko mën a gën a nekk ci jàmm incha allah bu jaree ñaan ñu digal la ko ñu ñaanal la ci turu yàlla wala ñu ñaanal la ci alquranul karim digal la ay sarax nga def ko bu soobee yàlla lépp lu ànd nag yow ci ay njàqare dina jañ ci kàttanu yàlla incha allah waaye ñu teg ko ci aaya bi nga xam ne suñu borom mi ngi wax naan laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi samaa'i wa huwa samiul alim kon yàlla mi nga xam ne lépp lu ne ci asamaan ak suuf dara ump ko ci kon ñi ngi ànd ak yéen ci 88 628 19 05 salaamaaleykum salaamaaleykum kon mbokk yi ba tey mbokk moom dem na waaye nag na ngeen xam ne rek yéen a ngi ñuy dab ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 yow mi ittewoo seet ngir sa bopp tëju war nga nekk ci ay projet di ko lijjanti war nga nekk ci aw yoon wala nga nekk ci ak labat goo xam ne maanaam da ngaa jàpp ne du sotti nga la da ngaa jàpp ne diggante bi àndut woo ñu ci 88 628 19 05 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar ki leen koy defal di Serigne Mor Gueye Alquran fii ci rajo Bawol Média FM 88.5 ñi ngi siyaar ñëpp ñi ñuy teewlu noonu la ñuy nuyoo baax Serigne Cheikh Fall Mbowa mu baax mi di sëtëb Cheikh Ibrahima Fall borom kàddu jamaa gi di ko ñaanal jàmm yàlla yàggal ko fi te dëgëral ko lool ba mu àggale yéenam yëpp ci yoonu moom Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu la ñuy nuyoo baax Serigne Cheikhouna Mbacké ibnu Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Khadimu Rasoul di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale yéenam yëpp ci yoonu Serigne Touba Mbacké Khadim Rasoul kon ànd leen ak ñun ci 88 628 19 05 seen émission Nourul Asrar ki ciy ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alquran kon woo leen ñu ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne da lay seetal digal la ay sarax digal la ay ñaan nga def ko nekk ci jàmm incha allahu taala kon nga ànd leen ak ñun ci 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy numéro bi ngeen di ànd ak ñun wala 88 628 81 08 yow mi nga xam ne woote nga ngir bëgg ñu seetal la foofu ngay jaar wala yor nga gént goo xam ne gént nga ko bu yàgg wala démb sax nga ko gént nga bëgg ñu seetal la ko wax la ko incha allah des na la ko tekkil incha allah bu jaree ñu digal la ci ay sarax ñu digal la ko ci nga def ko bu dee loo xam ne xeewal la yu doon ñëw te naroon a yeex buñ la ci digalee ay sarax ñu yàlla dogal mu gaaw a ñëw bu dee loo xamante ne bi musiba la woon wala iyaasu billah ñu digal la ci ay sarax ba yàlla jañ ko mu demaat incha allah kon topp leen ñu ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar ngeen ci ànd ak Serigne Mor Gueye Alquran kon yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy teewlu tey soog a jàpp rajo bi Bawol Média FM la 88.5 FM fii ci Mbàkke Bawol tableau caabi waaye yéen a ngi ànd ak seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne seet lay def
képp koo xam ne am nga looy seetlu rek wool teel ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar Serigne Mor Gueye alquran moo leen koy defal fii ci Bawol Média FM 88.5 kon yow mi nga xam ne am nga njàqare xol wala njàqare yaram wala ngay am looy lijjanti muy të wala ngay labat muy të kon wooñu fii ñu digal la ay sarax wala ñu digal la ay ñaan incha allah bu la jaralee sax sëñ Mor Gueye engagé la ko incha allah nga am ci ndam waaye wootal ci 88 628 19 05 ci ngeen di ànd ak ñun incha allahu taala kon ñu ànd ak yéen ba ci kanam di xaar auditeurs yi yëpp rek ñu ñëw ak auditrices yi incha allah waaye nag bu leen fàtte numéro bi mooy 88 628 19 05 88 628 81 08 88 628 81 08 88 628 19 05 mooy émission bi ngeen di ànd ak ñun ci seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne seet lay def ak firi gént kon ñu ànd ak yéen ba ci kanam incha allah. محمد صادق الأقوال والكلم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم محمد ثابت الميثاق حافظه محمد طيب الأخلاق والشيم kay mbokk yi ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission Nourul Asrar seen émission bi nga xam ne dañ leen ci seetal digal leen ci ay sarax seen émission Nourul Asrar ki leen koy defal di Serigne Mor Gueye alquran fii ci rajo télévision Bawol Média FM 88.5 fii ci Mbàkke Bawol tableau caabi kon yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg a ànd ak ñun ci émission bi wootal ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 yow mi nga xam ne yaa ngi bëgg a seetlu nekk ci ay jafe-jafe wala boog nekk ci ay mbir yooyu lijjanti te sotteegul nga xam ne te ne bii rek seet mën na la koo sottil ngir digal la ci ay sarax digal la ci ay ñaan nga def ko te xam ne na ñaan moom mooy ngànnaay julit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko nee na adu'a silahul mu'min ñaan nag moom dafa bari façon kii day dékk ay loxom di ñaan kii dem ci koo xam ne jàpp na ne moo ko ci tane mu ñaanal ko kon nag ñaan moom ñëpp a ko war a def ak façon bi ñu koy defee ak côté bu nekk ak ba nga ko bëgg a defee kon topp ñu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 yow mi nga xam ne yaa ngi topp ci Bawol Média FM 88.5 bëgg a seet say mbir kon topp ñu ci numéro boobu 88 628 19 05 88 628 81 08 mooy seen émission Nourul Asrar kii leen koy defal di Serigne Mor Gueye alquran ñi ngi siyaare mboolem kuy kilifa tey teewlu suñu kaddu
di la ñaanal jàmm yàlla defal la ko te wéral la te guddal sa fan képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy topp ci émission bi kon ñu ngi leen di xaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 yow mi nga xam ne am nga njàqaree xol wala nga gént goo xam ne daf laa jaaxaloon lool te mu yàgg wala bokk yàggul waaye nag nga nekk na sa xol te xamoo lan la wooteel fii ñu tekkil la ko digal la ci sarax bu fekkente ne bii jar na ko waaye bu fekkente ne bii it jaru ko ñu digal la ci ay ñaan bu ko jaree nga lu mu ci mën di noonu rek buñ la ko si digalee boo ko defee yàlla mën la ci génn defal la jàmm bu baax a baax kon yow mi ñuy teewlu wooteel ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar kii di ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alxuraan fii ci rajo télévision Bawal Média FM 88.5 kon àndal ak ñun ci seen émission Nourul Asrar ki ciy ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alxuraan kon ñu ngi leen di xaar ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy numéro bi ngeen di ànd ak ñun ci seen émission Nourul Asrar ki ciy ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alxuraan kon ñu ngi leen di xaar ci numéro yooyu yow mi nga xam ne yaa ngi ànd ak ñun te bëgg a seet say mbir incha allah ñu wax la ci loo xamante ne bi fa lay mujj ci kàttanu yàlla incha allah kon nag yow mi nga xam ne nekk nga ciy jafe-jafe wala boog nekk nga ciy projet di ko lijjanti te sotteegul wala lépp loo xam ne nii yaa ngi ci di ko lijjanti wala yow mi nga xam ne tawat nga tëdd wooteel ñu digal la ci ay sarax digal la ci ay ñaan yoo xamante ne bii seet moo ñu ko tegtal ñu defal la ko ñu digal la nga def ko nekk ci jàmm incha allah kon topp ñu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 mooy numéro bi ngeen di ànd ak ñun fii ci rajo télévision Bawal Média FM 88.5 ki ciy ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alxuraan fii ci rajo Mbacke Bawal Média FM 88.5 kon nag yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp ci seen émission Nourul Asrar wala émission bi nga xam ne da ngay gént pour mu leeralal la ko tekkil la ko nga xam ko li muy tekki bu jaree ay sarax ñu digal la ko nga def ko ca ngir gént ga bu jaree ay ñaan ñu def digal la ko nga def ko ngir gént ga kon woo ñu ci 88 628 19 05 88 628 81 08 kon seen émission Nourul Asrar yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy doog a topp te nga xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun ci émission bi fii ci 88.5 FM woo ñu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 kon nag ñu ngi ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne képp koo xam ne bëgg nga seet say mbir rek woo ñu ci numéro yooyu incha allah lépp rek ñu teg ko ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala tey bàyyi xel ñi nga xamante ne bi ñooy woote tey ànd ak ñun te bëgg a ànd ak ñun incha allah ñu bàyyi xel yàlla bu baax a baax waaye it yéen ñi nga xam ne yéen ngi bëgg a ànd ak ñun loolu lañ leen di wax képp koo xam ne woote nga li nu gis loolu lañ lay wax nga def ko nekk si jàmm incha allah kon 88 628 19 05 88 628 81 08 numéro yooyu ngeen di ànd ak ñun kon topp leen ñu ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar ki ciy ànd ak yéen di Serigne Mor Gueye Alxuraan kon ñu ànd ak yéen ci élément ba ci kanam incha allah. محمد صاحب الإحسان والكرم محمد صادق أقواله والكلم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم salaamaaleykum dem na waaw ba tey mbokk mi dem na kon yéen a ngi ànd ak ñun rek ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08 kon képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy topp ci émission bi ci numéro yooyu ngay woote ngir ànd ak ñun muy 88 628 19 05
wala 88 628 81 08 seen émission Nourul Asrar ki ci ànd ak yéen di seen Serigne Mor Gueye alquran muy émission bi nga xam ne daf lay seetal wax la li nga xam ne moo nekk ci yow incha allah bu jaree sarax mu digal la ko nga génne ko waaye bu jaree it mu digal ay ñaan nga def ko na nekk si jàmm képp koo xam ne nag yittewoo nga Serigne Mor Gueye alquran mën nga koo woo ci numéro am 77 879 33 16 nekk fële ca Touba Guy Mbind ci daaray Cheikhul Khadim wa kaana xaqan ca Touba Guy Mbind ci pencum Serigne Sidi Muxtaar kon képp koo xam ne nii yàlla dogal na bëgg nga ànd ak ñun ci ñun rek nga soxla sunu jëmm ji ngir ay ñaan wala ay muslaay wala ay ndombo yi nga xam ne ñu ngi koy defar ñu koy defare deru bukki nga xam ne ñu bari xam nañ ko kon wooñu ci 77 879 33 16 wala 76 869 71 74 numéro yi nga xam ne mooy numéro Serigne Mor Gueye alquran di faj lu baree bari macha allah wala boog di génne nit ñi ci ay njàqari lu baree bari kon boo bëggee ànd ak ñun rek wooñu ci 88 wooñu ci 77 879 33 16 77 879 33 16 képp koo xam ne nag yittewoo nga ñu day xaar ba émission bi jeex incha allah waaye képp koo xam ne bëgg ngaa seetlu rek mën ngaa ñëw woo ndax ñu ngi ci rajo bi jamono bi ñu toll nii di wax ak yéen ci 88 628 19 05 ci ngeen di ànd ak ñun waaye képp koo xam ne nag yittewoo nga ñu ngir jot ñu rek woo ñu ci 77 879 33 16 77 879 33 16 kon seen émission Nourul Asrar ngeen ci ànd ak Serigne Mor Gueye alquran Serigne Mor nag mi ngi ci Touba Guy Mbind di faj lu baree bari waaye it di defar ay bayru yu am solo ay jaaro yoo xam ne nii ñu ngi koy binde bantu kaani képp koo xam ne am nga ci yitte rek incha allah boo ñu waaye ñu wax la li muy jariñ ak ndomb yoo xam ne yu mucc ayib yoo xam ne nii macha allah képp ku ci am daal ci ak yokku ak ubbeeku ak bayre ci kàttanu yàlla bu soobee yàlla di nga ci am te boo ci amee di nga xam ne ba nga ko amut ute nañ kon nag képp koo xam ne yitte woon nañu rek woo ñu ci sunu numéro yooyu di 77 879 33 16 77 879 33 16 mooy sunu numéro yi nga xam ne mooy suñu numéro yi ñu yor ñun ñi nga xam ne ñooy wax ak yéen ci kàddu gi ñuy Serigne Mor Gueye alquran nekk fële ca daaray Cheikhul Khadim ca Touba Guy Mbind wakaana xaqan kon nag ñuy ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar émission bi nga xam ne ko ci woote rek incha allah pour seetlu rek ci kàttanu yàlla dinañ la seetal gindi la bu baax a baax incha allah محمد طاهر كالصخيرة في الدنيا بمعرفته محمد جاء بالآيات والحكم waaw kon mbokk yi ba tey yéen ngi doon ànd ak seen émission Nourul Asrar ki leen ko doon defal di Serigne Mor Gueye alquran nekk feela ca daara Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba wakaana xaqan ca Touba Guy Mbind kon képp koo xam ne yittewoo nga ñu rek da ñuy woo ci numéro yooyu kon xam naa dañoo àgg fi émission bi nga xam ne fii la ñuy koy wàccee rek waaye nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ñu doon topp doon bëgg a dugg te dugg ñu ngi leen di ñaanal bu baax di leen jégglu ñi nga xam ne ni it ñu ngi doon déglu di teewlu suñu kàddu gi ñu ngi leen di jégglu bu baax a baax a baax te di leen ñaanal jàmm kon képp koo xam ne nii rek yàlla dogal na bëgg nga ànd ak ñun ci nga xamante ne bi yéen yi defar muy ay muslaay ay bayra ay cangat yu am solo incha allah moo xam ki feebar la wala ki nga xam ne ay buntam dafa tëju bu fekkente ne bii dafa jar ndombo ñu defaral la ko bu fekkente ne bii it dafa jar maanaam ñu ñaanal la defal ay traitement ba nga wér ci kàttun yàlla
ndax ñu fàttaleku baax ne ñun moom sunu ñaan dañ koy defal traitement ba yàlla génne la ci incha allahu taala moo xam da ngaa tëju wala boog da ngaa tawat waaye incha allah traitement lañ lay defal ba nga wér. bu fekkente ne bii nag xalwa it am na fi bu fekkee ki am doole te bëgg a dugglu xalwa incha allah bu ñu waxtaanee ci kàttan yàlla ma des na ko koo defal ak yitte ju man di doon rek incha allah ma des na koo defal mu fekk ñu fee ca daara Cheikhul Khadim ñu faj aajam bu baax a baax waaye nag suñuy numéro téléphone mooy 77 879 33 16 77 879 33 16 mooy suñuy numéro téléphone 77 879 33 16 kon képp koo xam ne ni rek bëgg ngaa ànd ak ñun rek ci say yittey bopp wala sa yittey njaboot wala sa kër woo ñu ci numéro yooyu rek nga xamante ne bii moom lañ leen jox muy 77 879 33 16 77 879 33 16 mooy suñu numéro yi nga xam ne ci ngeen di ànd ak ñun incha allah ci seen saafara pour ñu saafaral leen seen i tawat ay seen i jàngoro waaye bit yow mi nga xam ne da ngaa tëju ba say mbir xaw a doy waar lool woo ñu ci numéro yooyu rek 77 879 33 16 yitte joo xam ne am nga ko rek incha allah bu dee daa jëm ci wàllu traitement ñu traiteel la ko bu dee da ngaa bëgg ñu defal la kurusit ñu defal la ko ci kàttanu yàlla waaye daal lépp loo xam ne ñaan la dogal na ñaan nañ ko yàlla mën nañ coo noonu nañu ko nangu yow mi nga xam ne it am nga ndaw sooy doon labat muy xaw a am ay jafe-jafe wala boog ay kilifam xaw a kii woo ñu ci 77 879 33 16 77 879 33 16 mooy seen numéro bi nga xam ne ku ñu ci woo jot ñu ci ñu fajal la say aaju incha allahu taala kon nag ñu ngi wàcce fii suñu kàddu tàggatoog yéen ba beneen yoon incha allah dimanche ci heure bi dinañ àndaat ak yéen incha allah waaye àllarba ci 18h it dinañ ànd ak yéen ci seen émission Nourul Asrar yow mi nga xam ne da nga doon seetlu rek incha allah boo ñu jotee ci rajo bi dinañ la seetal incha allah bu fekkente ne dem nañ ba ñibbi it boo ñu wooyee dina am lu ci war ñu seetal la incha allah kon boog ñu ngi leen di tàgguwaat fii di wàcce fii kàddu gi incha allah ba beneen yoon incha allah yàlla na ñëpp am jàmm bi barakatul quran karim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baol Média FM